أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokk yi na ngi leen di nuyu di leen xamal ni fan yii ni ñu leen ko waxee woon dal nañu ci doon jàng siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ak si gàddaay gi mu jógee Màkka bu ñu màgg loolu lépp leeral nañ ñu leeral it la tàmbalee ci juddu gi ba ci gàddaay googu it ni ñu ci déggee ak li ci ab jullit mën a jàngee ci ay jikko yu ñu mën a roy kon tey ñu ngi tàmbalee waxtaan wi ci gannaaw bu Yonent bi defee xutba boobu mu def ci masjidu Quba ba noppi waru kaa jóge nag dugg biir Madina kon foofu yi ñu tàmbalee suñu waxtaan kon ginnaaw bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ajuma googu ñu nettali woon ca gannaaw ba def xutba bu yéeme boobu ba mu noppee dafa dal di wéy nag jëm Madina ñu daan ko wax Yasrib ba ci jamono boobu ba mu jógee waaw Yasrib ba boobu dal di jóg ngir di ko gàttandu si léegi ba jàkkaarloo moom ñu ngi wax ne Allahu akbar jaa rasulullah Allahu akbar jaa Muhammad jigéen ñi ak xale yi di sadd ay bayit di ci feeñal seen mbégte muy talaa al badru alayna min saniyatil wada wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa ayuha al mabuusu fiina jita bil amri al mutaa'i yoo xam ne weer wi fekk na ci noonu bàyyi ko ci saniyatil wada saniya nag bi ko waxee am mbedd la ñu daan woye noonu di wax ni sant war nañu li feeg aji woote ñu ngi woote jëm ci yàlla di ko wax ne ko yow mi yàlla yónni ci noonu andil nga nu mbir moom fas ñu ko yéene topp mu doon bis bu yéeme ci wàllu taar bis bu yéeme ci mbégte bis la boobu daal dëkk boobu di Yasrib ba mësul te gis bis bu ni mel ci taarixam Ansaar yi dëgg la ak doon fa doon woon ay borom ni alal yëpp ku ne ci ñoom rek yaa ngi yéene Yonent bi wàcc fi yow muy def kër gu mu romb rek da ngay jàpp ci nosub gileem gi mu war di ko wax ne ku ñëwal fii da nga fi fekk njaboot da nga fi fekk waajtaay da nga fi fekk ay ngànnaay da nga fi fekk kaaraange ku ne ci ñoom rek loolu la daan wax Yonent bi halumma ila al adadi wal iddati wa silaahi wal manaa waaye mu di leen wax ni leen da'uha fa innaha ma'mura bàyyi leen nos gileem gi rek ndax gileem gi ci ndigal lay dox te fu ko yàlla taxawloo rek foofee laa jëm noonu la gileem gi di doxee Yonent bi it sànni la nosu gileem gi mu wàcc ko noonu rek wàcc ko mu liiba di dox ba àgg ci benn weeru kaayu tànn bayal boo xam dañ koy weertaan bi mu jàkkaarloo kër ku ñuy wax Abi Ayyub al Ansari foofee la gileem gi yes marbat boobu te mooy weerukaayu tàndarma bi ñaari xale ñoo ko moomoon yoo xam ne ay jërëm lañu Yonent bi jënd béréb boobu ci seen kilifa ba mu ko jëndee foofu yi la tabax jàkka ji ñu di ko wax al haramu nabawiyu sharif jàkka ji ñu jullit yëpp participé nañ ci tabax bi moom jëm Yonent bi sax bokk na ci ñu doon yanu doj yi di indi ngir xëy na loo jullit yi liggéey di wax ne allahumma la aysha illa aysha al axira farhamil ansaara wal muhajira yàlla amul benn dund bu dul dund bu alaxira yàlla na nga yëram lansaar yi ak muhajiroon yi baat yooyu la Yonent bi doon wax di roñ mool yi di andi jàkka jooju nag yàkkali nañu ko ay yoon tabaxaat nañu ko ay yoon Yonent bi wàcc ci kër Abi Ayyub al Ansari ci peggu jàkka ji diir bi ñuy liggéey jàkka ji ci kër googu la nekk kooku di ko gën a nekk biñ liggéeyee jàkka ji ba noppi ci wetu jàkka ji fa la tabax këram moom ci jëmmi boppam mu takkoog jàkka ji bo fii la kon ci noonu ginnaaw bu mu toogee ba noppi nag mu yàble Makka ñu jëlandi ko ña desoon ci waa këram andi leen Madina
Abdullahi ibnu Abi Bakar moo leen andi indaale waale njabootu baayam waaye ñu ëpp ca jullit ya fa des te amuñu doole nag yéefar yi dañ leen a téye sax tere leen gàddaay sonal leen coono yu bare bare ci noonu kon mën nañ ni foofu ak xaaj bu bokk ci dundub yonente bi sallallahu alayhi wasallam foofu la jeexee muy tuurub Makka ci biñ tàmbalee wooteeb islam bi kon nan la yonente bi dundee ca Madina ci Madina nag fi la taarixu woote islam bi tàmbaliwaate nag ci yeneen étape yu bees manes naa seddale étape yooyu ñetti xaaj ba ca jëkk mooy étape bi nga xam ni yonente bi dafa taxaw ci jubbanti mbooloo mi ak leeral leen aw yoon wi ñu war a jaar mu doon étape bu xaw a jafe nag ndax boobu ay firfir yu bare bari jàkkiku na ci ak i fitna ñu indi ay gàllankoor yu bare bari yoo xam ne day bàyyi ko ci biir dëkk bi ay noon di bàyyi ko ci bitti di ñëw ngir faagaagal si wooteem boobu yi jafe-jafe yooyu nag ñu ngi jeexee ca sulhul Hudaybiya ci weeru Sil Qaada ci atum juróom-benn ci gàddaay gi loolu mooy étape bu njëkk bi ci xaaju dundu yonente bi bu ñaareel bi ci Madina tàmbali Madina étape bu ñaareel bi mooy fi muy organiser pour lal diine ji ni ñu koy tarale ak atte yeeg ni muy nose mbir yi ba mën a réglé wu te ci marxala boobu ci la amee kóllëre gu dox digganteem ak jàmmukati xiram yële ci Màkka ñu di ko wax sulhul Hudaybiya loolu mi ngi jeexee ci fatku Makka ci fukki fan ci weeru Ramadan ci atum juróom-ñett ci gàddaay gi muy marxala bi nga xam ne ci la doon wooye buuri adduna bi bu ñu jëm si ci islam marxala ñetteel bi mooy fi mbooloo mi wuy seen ak diine ji yëpp li muy woote ni mu toll te mooy marxala bi nga xam ne giir yi dañuy def ay mbooloo di ñëw si Madina di jëbbulu si loolu nii rek ñu diw sàngam kilifa giir sàngam moo ànd ak mbooloom noonu bu ñëwee ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah marxala boobu nag moo continué ba ni yonente bi wujjee boromam ci weeru rabiul awwal ci atum fukk ak benn ci gàddaay kon ñetti étape yooyu lañuy xaaj bi mu ñëwee Madina benn ñu mu génne àdduna ci xaaj yooyu lañ ko xaaj Madina ca tàmbali gàddaay gi bi yonent bi doon ñëw ay kuréel yu bari yu bokkul ñoo fa dëkkoon ay kuréel yu bari ñoo fa jaxas ñenn ñi mooy jullit yi nga xam ne dañoo gëm wooteeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp si ko te bokk ci waa Madina ñu di leen wooyee al ansar ña ca des ñooy ñi gàddaayee woon Makka di rawale seen diine ñëw Madina ñu di leen tuddee al muhaajiroon ña ca des mooy yahudi yi nga xam ne da leen a fekk ci Madina ñu nekkoon ci diine yahud am na beneen kuréel nag boo xam ne ñoom ay wasani yoon lañ woon te mooy jàmm ko ci xiram kon kuréel yooyu yëpp yonente bi fekk na leen foofu ci Madina te ci biir loolu it ñi nga xam ne ñoo dëkk Madina cosaanoo ko mooy giiri arab yi fa dëkkoon ci cosaan te mooy giiru Xaws ak dañuy wax Xasraj ñaari giir yooyu ay mbañante yu xóot dafa nekkoon ci seen biir yoo xam ne bari na lu leen daan yóbbu ci ay guerre ci seen biir kon bu loolu amee du mën a ñàkk nu yonente bi di xalaate nan lay def ba boole xeeti kuréel yu bokkul yooyu bañ bokkandoo di dund ci société bi te kenn du laal sa morom kenn ku ne fa nga war a yam nga yam kon li yonente bi njëkk a xalaat bi mu ñëwee Madina mooy nan lay def ba kuréel yu bokkul yii mu war a dundal mu réglé leen ba kenn ku ne fa nga war a taxaw nga taxaw fa nga war a yam nga yam kon loolu mooy première xalaat bi dikk topp ci xelum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy première war-war boo xam ni wax na ci lam njëkk xalaat kon mooy seet lu muy def kon activité bi mu njëkk a jóg moom yonent bi ci yëngatu mooy muhaajiroon yi nga xam ne dañoo bàyyi ko Makka te ñu ëpp ci ñoom muhaajiroon yi ba ñuy bàyyi ko Makka dañu daan dund bu yaatu doonoon boroomi alal te dañu leen a lorloo ci ñu war a bàyyi seen koom-koom yooyee ngir rawale seen diin kon yonente bi li mu njëkk a xalaat mooy dundub muhaajiroon yooyu nga xam ne ba ñuy jóge Màkka dañu faa bàyyi seeni alal ngir rawale seen diine fii ci Madina dund bu diis biñ fi doon dund li ñuy njëkk a seet def mooy seet ñu dundee dund bu tegu ci aw yoon
solution bi ci yonente bi jëlit mooy dafa fas ak mbokkoo ci diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi leen ñu ngeen bokkoo ñaar par ñaar léegi doonoon nañ lu mat juróom-ñeent fukki nit ci diggante ay muhaajiroon ak lansaar benn lansaar bu ne muy ku dëkk Madina ku ne jël kenn ci waa Màkka féete woo ko bokkoo ak moom ñu boole leen ci ñu war di dimbalante boole ne leen bi ci sax dañoo war a doonante ginnaaw ku ci dëkk dee na ko morom di doon sax àgg nañ ci àgg bokkoo loolu it ko wéyal nañ ko di ko doxal ba ginnaaw Badar bi aayat Alxuraan wàccee ni wa ulul arxaami ba'duhum awlaa bi ba'din fi kitaabillah ci la doon door a tox nag dellu ca jege ñaale yi ya ko daan doon na fi jekk waaye mbokkoo gi yonente bi taxawaloon ci lañ daan doonante ba ni aaya boobu wàcc suñu waxee loolu kenn ku bokk ci lansaar yi ku ne jël benn mbokk ci muhaajiroon yi lii max naa mbokkoo gi it mooy mbooleem farfarlooy jaahil yi nekkoon ci seen biir rot ba jeex mbooleem xaajalikooy askan yi nekkoon ci seen biir ak xaajalikooy melo ak xaajalikooy réew mbooleem xaajalikooy melo ak réew ak askan yëpp dafa bëgg mu dañ ci seen biir li ñuy sukkandiku ngir jàppante mbaa ñuy bàyyante daal na doon islam rek kon loolu mooy maanaam mbokkale gi yonente bi bokkale woon muhaajiroon yi ak ñoom ñu daan ko doxal nag muy mbokkoo googi ñu yëg ci ak dimbalante ak wet di konte gu jaxasoo ci biir mbokkoo googu ba fees société bi del ñu wane ci misaal moo xam ne it mësee su gis lu ñu mel ci taarixu adduna ci ak mbokkoo ak benn bokk na ci misaal yi Abdurahmaan ibn Awf bi mu ñëwee bi yonent bi ñëwee Madina dafa boole digganteem ak ku ñuy wax Saad ibn Rabi' al-Ansaari Saad ibn Rabi' moom mu ne ko yow sama mbokk man de maay ki ëppule alal ci waa Madina dama bëgg nga xool nag sama genn wàllu alal ñu seet alal ji ni mu toll ñu xaaj ko ci bukki bi ma jox rek benn alal noonu la dëgëre woon ci seen xol yor naa ñaari soxna it ma bëgg soxna yooyu nga xool ku la ci neex rek ba ma ko waxee dinaa ko fase nga takk kon foofu la leen boole gi leen yonente bi boole foofu la leen tolloo waaye ana lu ko Abdurahmaan ibn Awf tam dañu ko baarakallahu laka fi ahlika wa mal yal na la yàlla barkeelal sa waa kër barkeelal sa alal waaye nag won leen mu marché bi rek ñu won ko marché ba mu daal di dem jënd fa aslëf jaay ko am ci bénéfice di yëngutu ci loolu di ci yëngu ba mbiram soppiku mu daal di denc ci benn jigéen bu bokk ci Ansaar loolu kon day tegtale ni fi leen yonente bi joxañoon xool nañu ko tegtal nañu lansaar yi ni ñu faale woon ak ni ñu bàtte woon seen mbokki muhaajiroon yi ak volontaire biñ ci doxaloon woon seen diggante ñu ak cafeel gi ak sellal guñ sellal li ñu doon woote gise nañ ci it muhaajiroon yi ni ñu warmaale woon teraanga jooji ni ñu xamee darajey teraanga jooji waaye nag taxut ñu jëfandikoo jëluñ ca lu dul kem la ñu ittoo tuuti sañuy ittoo rek lañ ci jël di gis lépp ñu bàyyi leen kon jikko yi rafet ngoo ko feeñ ci diggante Ansaar yi ak moom ku ci ne feeñal nga la nga war a feeñal ci makar daal mu doon mbokkoo gu wéet di politique bu xereñ di solution bu yéeme ci lu bari lu daan am ci ay problème yoo xamante ni jullit dañ ko daan jànkonteel noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam réglé Yàlla tàgg na lool Ansaar ngir rafetal gu ñu rafetal seeni jëflante seen diggante seen mbokk yi ci muhaajiroon yi aaya bi di wax walladina tabawwa'u daara wal iimaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haajatan mimma uutuu wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun loolu aw tagg la woowu Yàlla moo ko tagg Ansaar yi ci sababu jëflante gu rafet gi daan jëflante ak seen mbokki muhaajiroon yi noonu it la Yàlla wàcce aaya tagg Ansaar yi muhaajiroon yëpp dig leen ñu gën a rëy ci li bakkan di bëgg ci yoolub Yàlla ci payu Yàlla mooy was-saabiquuna al-awwaluun mina al-muhaajiriina wal ansaar walladiina tabauuhum bi ihsaanin radiyallaahu anhum wa raduu anhu wa a'adda lahum jannaatin tajrii min tahtihaa al-anhaaru xaalidiina fiihaa abadan zaalika al-fawzul aziim Yàlla ba tey tagg na as-saabiquuna al-awwaluuna mina al-muhaajiriina wal ansaar ak ñi leen topp ci rafetal ba won ne ni gërëm na leen ñu gërëm
wane ne waajalal na leen aljanna joo xam ne ay dex day daw ca suufam te dañ koy sax ba dara muy taxe gi gën a mag ci taxe kon ci mbokk diine googu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boolee xol yi nosee ci mbiri muhaajir yi nga xamante ni ay fuqara lañ woon nos ci seen mbir bu mu tegu ci aw mu doon lu yéeme ci wàllu solidarité socialiste bu islam jëmbat ci xool ñi ko topp ngir mën a boole kuréel yu bokkul ak dëgëral lu ñuy jàppante ci seen diggante ni yonente bi defaree diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi ci ak mbokkoo noonu la jóge it façade beneen postas boo xam ne li muy tekki mooy jullit yëpp la boolewaat ñu doonaan ñu waraate doon benn lépp lu nekkoon ci ay jikkoy jaahil yu nekkoon ci ñoom ñu génnee ko ba mu set yonente bi ci biir bokk boole boobu mu boolewaat jullit yëpp bépp buntu boo xam ni woote jaahil yi daana fa jaar di dugg si rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sakk na ko kon kulëre gi mu fasante ak ñoom ci ñu jëflante ci def nañ ko ay tomb yaakaar naa def naa ci mat fukki tomb ba ci jëkk mooy nañ jàpp ne ñun ñëpp wenn xeet lañ muy muhaajiroon yi ak lansaar nañ jàpp ne wenn xeet lañu ñu bokk leen baay muhaajiroon yi bàyyi ko woon ci Xuraysh loolu mooy ñaareelu tomb muhaajiroon yi nga xam ne dañoo jógoon Màkka ñëw bokk ci waa Xuraysh mën nañoo wéyal seen aada dañ daan joxe ci wàllu diya te mooy rayante gu am lañ fa daan joxante ci ay diya loolu mën nañu ko wéyal di ko doxee ni naka noonu lansaar yi li doonoon seen aada fii nga xam ne ku ci mosaan rey nit la mbokk yee takkatoo di ko joxe ci diya loolu bàyyi na leen ci habitude boobu nañ ko compter ñetteelu point it mooy jullit yëpp it nañ xam ne benn lañ saa bu ñu gisee jullit bu am jafe-jafe moo xam ci muhaajiroon yi la wala ci lansaar yi la bokk mu am jafe-jafe moo xam dañ koo tëj ñu war a dindi tëj googee wala dafa am lu mu def ba war a joxe diya te diya ja amul ko nga ci jullit yëpp jàpp ba mu fay loolu mu war a fay loolu ba tey mooy ñetteelu point ñeenteelu point yente bi ñu leen mboolem jullit yi nga xam ne am nañu ragal yàlla nañu taxaw jàppalante ci kaw tooñkat yi ku jóg di tooñ mbaa muy def bàkkaar mbaa muy jalgati mbaa muy yàqu diggante jullit yi na jullit yëpp taxaw wedde ko embargo ko boppam mu jël si waat ak doonte doon kenn ci ñoom loolu ba tey fas la doon fasante ak ñoom ñu war ko doon juróomeel bi mooy ab jullit bu mu rey jullit mukk ngir sababu ab yéefar loo jaxasoo ak yéefar ba ak lu mu doon sa mbokk bu ko ab jullit reyee doo rey jullit bi ngir sababu ke yéefar boobu ab yéefar dir ci rey ab jullit loolu ba tey point la buñ bindaale ñu leen digée ba tey lu ñu war a doxee ab yéefar doo ko jàppale mukk ci kaw ab jullit doo fekk mukk yéefar ak ko jullit di jàppante nga dem dimbale yéefar loolu ba tey ni ngeen ko fasante fii ba nga xamante ni kenn ko daa xam ne bokkul ci ni ñu war a doxee yëpp jann jullit yëpp dañuy jàpp ni jann jëm yi ku ci jëkk a fasante colère digganteem ak ay noon ne jullit yëpp jàpp ni fasante nañu colère accord jullit bu ci dogoo digganteem ak ñenn ne jullit yëpp jàpp ni seen diggante ak kooka ndox yi waaye bu kenn beddiku mbokkum jullitam féete fenn muy beddiku di féete fenn léegi loolu ni ngeen ko jàpp juróom-ñaaral bi yonente bi ñu leen ñi di ñëw topp si ñëw ànd seeg ñun ci yaxoot yi nañu leen di dimbale dañuy dimbalante ak ñoom te bu leen kenn kompaloo bu leen kenn tooy loolu ba tey ci point yi ñu bind la ko juróom-ñetteel bi mooy jullit buy jàmm benn jullit bu ci jàmmoo ak kenn ni ñëpp jàmmoo ak moom ku ci amul jàmm ak kenn ni ñëpp maase ñàkk jàmmoo ak kooka waaye bu kenn daddug sa moroom jullit loolu ba tey ci defar gi mu doon defar société bi ci njëlbeen bi ci la bokk wax na yit ni ku rey nit ci lu dul ku rey bakkan ci loolu bakkan ci biir jullit yi fayanto mooy nañ ko rey dañ ko war a rey ndare bu kilifa yi kañ rey dañoo jéggale rey waaye bu loolu amul ci rey dañ ko war a rey loolu ba tey ci point yi ñu war a jàpp ci la bokk mun de nag bépp juyoo bu am yàlla ak yonent bi ñu war a àtte bi nañ dellu ci yonent bi lu mu ci àtte loolu na lay dox lii fukki point la yoo xam ni yonent bi daf ko lal ngir société boobu mën a dox ci ñii nag ci la yonent bi saxale kenoy société bu yees boobu mu sos boobu di door a dugg ci dina ji yees jooju muy société bu taxaw ci ngëm ak ragal yàlla ak dëddu àdduna ak jëf ngir Allah yonent bi daan leen nemmiku ci di leen yar di leen jàngal di sellal seeni xel di leen soññi ci jikko yu rafet yi di leen yar ci teggini soppante ak mbokkoo di leen yar ci ñu am dignité di leen yar ci ak jaamu yàlla ak topp ndigalul kilifa lii yonent bi dañ ci daan yar
am na benn waay bu laaj yonente bi ni ko ban islam moo gën ci islam yi yonente bi ni ko ngay lele aw ñam ak di nuyu koo xam ak koo xamut Abdullahi ibnu Salaam wax na ne bi yonente bi ñëwee Madina dama faa dem waaye ba ma xoolee kanam nga laa xam ne lii du kanamu kuy fen la ma jëkk a dégg yonente bi wax ko mooy yéen nit ñi na ngeen di siiwal ab nuyoo tey joxe aw ñam tey jokk ak bokk tey julli ci digg guddi gi ni fekk na ñi nelaw boo ngeen ko defee dee da ngeen tàbbi àjjana ci jàmm yonente bi daana wax ni laa yadxulul jannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu daana wax ni képp koo xam sab dëkkandoo wóoluwut say rëcc say taxaral day doo mën a tàbbi te loolu kenn ku ne sa mbokkum dëkkandoo am ci yow ak doy la yëg ci yow ak doy la daana wax ne ab jullit mooy ki nga xam ni jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam ak loxoom daana wax ne kenn ci yéen du gëm mukk dëgg ngëm te du dafa bëggal mbokkum jullitam du bëggal boppam daana wax ni jullit yëpp dañoo mel ni benn waay nit nag bu bëtam dee metti léppam metti bu boppam dee metti léppam metti daanaka wax ni jullit yi noonu la yàlla def dañu mel ni jënd jël daana wax ne ab jullit ak jullit dañoo mel ni ab tabax nag birig bi ne mooy téye morom bi waaye sax boo ci dindee daan rek mu feeñ jullit yi jàppante gu ne noonu la bëgg ñu jàppante daana wax ne bu leen añaanante bu leen bañante bu leen wanante gannaaw yéen jaam yàlla yi na ngeen def ay mbokk dëgganul ci ab jullit muy gàddaay mbokkum jullitam lu ëpp yet daana wax ni jullit mooy mbokkam du ko tooñ du ko sef daana wax ni képp kuy dox ci sa aajoy mbokkum jullit day yàlla dina taxaw ci sa aaj képp ku wuñal sa mbokkum jullit njàq yàlla dina la wuñal benn njàqare ci njàqare bi ku suturaal ab jullit yàlla dina ko suturaal lii ci yar yi ñu daan yar ci daana wax ne na ngeen yërëm ñi nekk ci soo ki nekk ci kaw asamaan si yërëm leen daana wax ne ab jullit du kii regg ab dëkkandoom nekk ci peggam di xiit xam-xam loolu du ab jullit ne daana wax ne sibaabul mu'min fusuuqun wa qitaaluhu kufr ngañanteeg jullit ak caay-caay xeexu jullit nag ak kéefar jullit wat sa saagaante wat sa xeex ñaar yëpp ay jikko la yoo xam ne jullit ko woon daana def lor joo fekk ci yoon lu mel ni nga fekk ak dëkk ak taxas gu war a jëm nit wala dara loo xam ne bu fa nit ñi jaaree mu lor leen nga dindee ko ci yoon wi sorel ko ba du lor nit ñi loolu daana wax ne ab sarax la ci nit ki ko def daana ko boole it ñi ab sell ci sëlinga daana saññi saxaaba yi ci infaq te mooy défense di dundal di wax ci ngeen di infaq loo xam ni xol yëpp danañ jëkkante jëm ci ndax daana wax ne sarxe fay ñaawteef ni ndox di faye saw daana wax ne bépp jullit bu woddu mbokkum jullitam am mbubb te fekk mu rax yàlla dina ko wodd ca mbubbi aljan bépp jullit boo xam ne fekk mu moroom jullitam xiif mu lelef day yàlla dana ko leel ci meññi taajal daana wax ne bépp jullit bu fekk moroom jullit mu mar mu màndal ko day yàlla dina ko màndal ca ndoxe aljana daana wax ni ngeen di wattaliku sawara donte ci xaru tàndarma donte xaaju tàndarma ngay xaaj di ko sabaxe ngir wattalikoo ko sawara sax ngeen koy def bu ngeen ko amul baat bu rafet wax ju rafet sa ci biir nag noonu ñi mu diglee sart lépp nag teewul da daan soññ saxaaba yi ci ñu fegu di moytu laaj di moytu am yalwaan di leen tuddal nga ne di muñ ak doole daana wax ni laaj day ab xoliku la ci kanamu di laaj dafay bu defal loolu tamit bu loruwul loolu rek boo defee day mel ne dañoo xusi kanam loolu saxaaba yi daanañ ko dund ba nit daana war ci aw fas ab yaram wadd lu ne kenn def ñoom sama yaram day ngir moytu ko ñu moytu laaj kenn ba loolu lañ daan dund daan leen takk nag jamono bu ne ci wax yu gi wàcc takk bu dëgër di leen jàngal alquran ñun ci seen leen bopp ñu di ko jàng bi ñu daan jàng alquran yi dañ ciy yëgee li leen war ci ay responsabilité ci jottali woote yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jàng buñ koy jàng wala ñu ko jàng ngir dégg maanaam waaye dañ koy jàng ngir yëgaale ci li leen ci war ci jàllale noonu la yonente bi daan yëkkatee maxnaay saxaaba yi di leen jàllale ci daraja yu kawe di leen yóbbu ci ñu doon nit ñu wëlër di leen yóbbu ñuy dox ci loolu ba àgg nañ ci ak mag foo xam ni gannaaw yonente yi mësuñoo xam ko fa àgg ci ak mag ci histoire Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu daana wax ni kuy roy na roy ñee faatoo ndax kuy dund
fitna bi yees ci ñoom yow bu ne mën naa si daal ne ñii ma leen di wax nag mooy saxaaba yonent ñooy ñi gënoon ci xeet wi ñooy ñi gën a rafet ay xol ñooy ñi gën a xóot xam-xam ñooy ñi gën a néew takalluf mooy toggoo coono boo xamante ni la nga koy wate saay la nga koy wate agoti yàlla moo leen tànn ngir ñu ànd ak yonent bi tànn leen ngir ñu taxawal di leen kon na ngeen xam seen mbir te topp leen jafandoo yëpp ci seen jikko ci seen doxin ndax ñoom bi ca ak groupe ne ko loolu Ibn Mas'ud moo ko daan wax ci biir loolu yëpp yooyu yëpp it nag boole ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ci ay jikko yi biir ak bitti yor ci ay mat ak i may yor ci ay ngeneel ak jikko yu rafet ak jëf yu rafet loo xam ne tax na xol yëpp di xëccu jëm ci moom bakkan yëpp li ko jotoo benn baat bu wax rek di wax baat mukk tudd dañoo jëkkante defi baat boobu mu wax lépp luñ digle ñu jëkkante ngir takkaayoo ko meloo melokaan yi nii ci ñii la yonente bi tabax ci Madina ak société bu yees boo xam ne moo gën a yéeme ci société bu ñu xam ne taarix comme ni ma ko xamante gannaaw bi loolu jàllee la ca sësaat mooy yahud yi damaa waxoon ni Madina ay muhaajiroon yaa ngi fi ak lansaar ak yahud ak ñi nga xamante ne ay jàmm ci xelam la yonente bi ni ñu jëflante ak muhaajiroon yi ak lansaar yi mooy jëflante boobu muy def leen boole ñu doon ñaar par ñaar ñu doon bokk lañ am ci àdduna ñu bind leen ci fànn yëpp léegi kon mu des war a régler yahud yi nga xam ne ñoo doon dugg ci biir Madina yahud yu ñu yonente bi doxalee ak ñoom ba tey gannaaw bu mu taxawalee mbokk islam boobu yi taxawal ko ci bennoog pas-pas bennoog politique ak bennoog ab nos dafa dal di seet nag nu muy régler ña doonul ay jullit ba société bépp mën a am di dox ku ne fa nga war a yem te jublu ci dara lu dul bëgg kóolu te daj àdduna bi ak jàmm ak texe ak yiba mu daan digle ci biir loolu it mu lal ay luwaay jégle ak bale mu daan leen ci digle yoo xam ni ba tey mosu ñoo xam ne ne noonu surtout ci biir société boobu nga xam ni farfarloo ak kenn ku ne di xool sa intérêt personnel képp ci lañ daan dund ñu gis loolu kon ñi gënoon a jege Madina ci ñi dul ay jullit mooy yahudi comme ni ma ko waxee woon léegi yahudi doonte daanuñu nëbbu ak noono seen diggante jullit yi nëbbu ak noono seen diggante yant bi dawuñu ko feeñal it benn jànkonte bu ñuy feeñal seen diggante ak jullit yi mbaa seen diggante yant bi xëy na lu ci ñàkk sax benn di ko daan feeñal waaye nag li ci ëpp daal doonte mbañal gi ñu ngi ca suuf it kaw yow dawu ci fekk daanañ ko nëbbu seen kam kat loolu moo waral yonente bi fasante ak ñoom kulere goo xam ni la mu saxal ci biir kulere gi ñu fasante mooy ak laabiire ak jëfu yiw boo ko defee nag mu bàyyi leen ñu liibar ci wàllu diine ak seen alal ñu liibar ci doxutoon mukk jëm ci daal politique di leen ndax mbaa muy xeex ak ñoom ci njëlbeen bi mu ni pas-pas yi yonente bi fasante ak ñoom tomb yi nga xam ni moo ci ëpp solo moom laa bind nii la ci jëkk mooy yahudi bani awd nañ xam ni aw xeet lañu wu taxtoo ànd ak jullit bu ko defee ñoom mën nañoo wéy ci seen diine bàyyi jullit yi ñuy dox ci seen loolu mooy premier tomb ñaareel ba mooy jullit yi seenu dund ñoom la war yahudi seenu dund ñoom la war loolu bu dee wàllu dund kenn war nañu ci sama xam daal ñetteel ba mooy képp ku ci xeex ak kenn ci ñun ñii di fasante ko léegi ku jógee feneen ñëw di xeex ak ñun ñëpp nga xeex ku ci xeex ak kenn ñëpp nga xeex na ñëpp jóg jàppale maanaam li mu jublu daal mooy jullit yi ku ñëw dal ci seen kaw yahud yi dañoo war a ñëw képp ku jógee fële ñëw ni képp ci kaw yahud yi yonte moo leen di aarale ba jullit dañoo war dem aar leen kon loolu ci kon yi la bokk mu ni leen ba tey laabiirante it laa bëgg ngeen doxale ko suñu diggante ak yéen te bàkkaar bañ a rot ci leen laabiirante ak njëkk mi leen ba tey képp kuñ tooñet moom la ñuy jàppale ak kuréel bu mën a bokk mi leen ba tey ku ci bokk ci kuréel bi mbaa bokk ci te dañuy xool kañ tooñ ñu jàpp loolu mooy luwaay yi bëgg ñu di ko doxal suñu diggante yi
li feeg jullit yaa ngi ngeer ak ñenn it nañ ñëw ànd si ak jullit buñ leen war duñ leen wan ginnaaw mukk léegi jullit yi saa bu ñu amee jafe-jafe ak ñenn ñuy xeexal léegi yahuud yi nañ ñëw ànd seen ñoom loolu tey ci pamb yi ñu la dante ci la bokk ci foofee fa la yonente bi ne Madina gii nag dañ koo araamal ba tey mooy na doon baladun xaraam muy kenn du fi tur dara ngir kóllëre gii nga xam ne fas nañ la ca desit mooy bépp xew-xew bu am ci diggante yahuud yi ak jullit boo xam ni ragal nañu ci lii ñu doon nos yàq atte ba na dem ci atte bi yàlla ak yonent nañ dem ci yonent bi sax moom ni yàlla yónni dara ngir kóllëre gii nga xam ne fas nañ la ca desit mooy bépp xew-xew bu am ci diggante yahuud yi ak jullit boo xam ni ragal nañu ci lii ñu doon nos yàq atte ba na dem ci atte bi yàlla ak yonent nañ dem ci yonent bi sax moom ni yàlla yónni moo atte leen ci ni yàlla atte ba tey ci loxoom lay nekk bokk na ca it ba tey waa Quraysh gee di suñuy mbokk nekk ca Makka it bu leen kenn fat si ku leen fat rek nga xam dagg ko léegi doxal suñu diggante bu leen kenn dàppale it dinu xeex boo def ba tey ku leen léegi doxal suñu diggante bu nit jógee fële ñëw dal ci kaw Madina ci wàllu xeex ñëpp bay takkatoo défendre ba tey loolu ci point yi ñu bind ci la bokk waaye nag mbind mi nag li ñu koy bind du dox diggante ab tooñkat rek ñu fayu tooñaange ku tooñ lam tooñ des na ko réglé ba mu tëdd kaw kon kóllëre gii yonent bi def ak yahud yi ak boole gee mu boole diggante jullit yi ci la dundub Madina dalee nag ni teg ba jullit yi mën a dund seen diine di taxawal seen farata te duñ ci ragal benn fitna duñ ci genn los ña nga xamante ne ñooy yahud yi nekk fa rek it nekk ci nañu daan dundee di def seen commerce di def seen wutum alal ci nañ ko daan defee te duñ ci am benn tiitaange duñ ci am benn los kon nii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkee ay xeet yu bokkul yu wuute mu benn leen ba lépp doon yàq lépp ni teg kon politique boobu la njëkk a doxal ginnaaw bu mu jógee Makka ñëw Madina mu des mushrikoon yi nga xam ni dañoo des ñoom di bokkaale waaye ñooñu amuñu woon ay jafe-jafe seen diggante ak jullit ndax ñu ci ëpp ci ñoom amoon nañ ay sikki sàkka di nattali naan suñu diine yi fi suñu bàyyi woon ndax dañ koy bàyyi dem ci diine ci yees yi wala dañu war def diine yees yi waaye nattali yooyu ci lañ nekkoon waaye nekkuñu woon ci lu dëgër nag loo xam ni dana waral benn jafe-jafe di war mën a bàyyi ko ci ñoom te ñu ëpp ci ñoom sax diir bu gàtt dañu dëbbul dugg ci islam seen islam rafet kon mushrikoon yi nga xam ne ñoo desoon ci biir Madina moom seen jafe-jafe bëri am na ci nag ci ñoom mushrikoon yooyu ñoo xam dañ daan nëbbu ak noonu ak mbañeel contre yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit yi waaye nag ñooñu daawuñ ko mën a feeñ ndax amuñ doole la ñu daan def daal mooy feeñal lu mel ni ak cofeel ak féetewu ak ànd bi ànd ak jullit yi ngir xool situation yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dund jullit yi defatuñ ko ku jiite woon ñoo ñii nag nga xam ne dañoo contre jullit yi te feeñaluñ ko mooy ku ñuy wax Abdullahi ibnu Ubay mooy njiitu ñu nataw léegi ay Ubay moomu dafa fekkoon bu yonent bi dëkkaale di ñëw Madina dafa fekk giirug Aws ak Xasraj dajaloo ginnaaw buñ xeexee xare ba ñuy wax xare Boas ñu dajaloo woon ne dañ koo bëgg a def muy seen kilifa te mosuñu dajaloo ci genn kilifa dëkk bi mu demee nag bay bëgg a doon buurub Madina nga xam dajaloo nañ ba waxtaanee ko ba di ko bëgg a fal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay ñëw fi bi mu ñëwee nag ñun nag ginnaaw yàlla yónni na ab yonent ci ñun kon jëlatul ñuy tànn ab buur ak dara bàyyi gañ ko fa bàyyi ñu jëbul ci yonent bi sallallahu doon kilifa gi léegi ci la famee ak ci la amee ak mbañam diggante ak yonent bi ngir jàpp na ni ku doon waaja amook ngóor la te yonent bi moo nangu ngóor gi ci loxo moom noonu rek da koy gis waaye nag bi mu xamee ni situation yi jàppale wuñ ko moo tax mu feeñal ni jëpp na ginnaaw Badar dafa feeñal ak dugg ci diine islam waaye nag ni mu koy feeñal nag dafa continuer di nëbbu ak kéefar ca suuf ndax point bu mu mën a am boo xamante ne luy yàqal yonent bi ba mu yàqal jullit yi rek dana ko def ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom it doon yaakaar ne bu faloo dana leen falaale ñooñu it dañoo ànd ak moom ci naafeq boobu di ko jàppale ci pexe kon foofii la Madina njëlbeenu Madina bi fi yonent bi doon ñëw kon situation yooyu la fekk ñu doon ko dund noonu it la ko réglé ba lépp féete loo bokk waa Makka nag ñoom ana ginnaaw bu yonent bi gàddaayee am ñu def ba yonent bi gàddaayee ña fa des ci ay jullit lu ñu leen mën a ci ay bon xalaat def nañu
àgg nañ ci sax bind ab lettre Abdullah ibn Ubay moom mi nga xamante ne moo doon jiitu naafiq yi ni ko yéen a fat suñu àndandoo bii jóge fii fi waaye ñu ngi leen di géñal ni da ngeen xeex ak moom mbaa ngeen génnee ko mbaa ñu ñëw xeex ak yéen ba jàpp seen jigéen am na ay tëkk yu ñu leen doon tëkk ñu waa Quraysh bind ko Abdullah ibn Ubay bi mu jotee lettre bu leen dikk def mooy daal di jóg dajale ñi nga xam ni ñoo doon ay àndandoon ci way bokkaale yooyu nga xamante ni gëmuñu yonente bi ndax am nañ ci ñu leen naqare ngeen dañoo doon séntu ay force yu ñu war a falu far yonente bi ñoo ñi la takkatool waxtaan ak ñoom bëgg a xeex ak yonente bi sax waaye bi yonente bi déggee loolu yi ñu nar ba mu dajeeg ñoom ñi leen yéen de tëkku yi leen Quraysh tëkku rëy na ci yéen waaye nag li ngeen di fexeel seen bopp de moo gën a rëy pexe yi leen Quraysh di fexeel loolu daal maa ngi leen ko xam bi ngeen waxee loolu nag ñu daal di tasaaro daal di bàyyi rek ñu xalaat ñu leen yonente bi ñu leen pexe yi ngeen di fexeel seen bopp moo gën a rëy pexe yi leen Quraysh di fexeel xanaa bëgg leen a xeexal seen bopp ak seen doom man bu ngeen xeexee ak man seen mbokk bopp ak seen doom bopp ngeen di xeex ba mu leen waxee loolu ñu daal di tasaaroo xam ni kon liñ bëgg du mën a nekk ñaareel ba it amuñu woon yaakaar ci ni daal war nañoo mën a jàll mbaa war nañoo mën a taxawal dara lu leex kon loolu mooy mbirum waa Màkka ak ñu doxee waa Madina yonente bi kon nan la ko yàlla digale mbirum jihaad yonente bi kon ginnaaw bu mu amee fukki at ak ñett di dajeeg xeeti lor yeeg xeeti bu ndoxataal yeeg moog ñu ko gëm lépp yëfal Quraysh di leen ko tag alquran jamono boobu mi ngi wàcc waaye joxu ko ndigalul jaar lu mu daal wax mooy ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billatii hiya ahsan wooteel rek ci yoonu yàlla ci kaw xikma ak i waaraate yu rafet te booy werante ñoom nga werante bu rafet waaye digalu ko xeex ak di ko wax ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul muñal rek ni ulul azmi muñewoon waaye bi tartar yi dolli ko bañ àgg ci bëgg ko rey xam nañ ko waxoon ci ginnaaw ba yonte bi gàddaay ñëw Madina bu ñëwee Madina yi taxut ñu bàyyi li ñu nekkoon di xëpp ñi nga xam ne ñoo ko fat ak coono yi ñu bundu xotaal ko ñi nga xam ne ñoo des Màkka bi loolu lépp amee nag la yàlla wàccee aaya tibel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jihaad wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatilunakum wala taqtadu inna allaha la yuhibbu mu'tadin leen na ngeen xeex gi ñii xeex ak yéen te bu leen di waqtuluhum haythu saxiftumuhum wa axrijuhum min haythu axrajukum mooy fu ngeen leen fekk na ngeen leen rey te na ngeen leen génnee comme ni ñu leen génne wal fitnatu ashaddu min al-qatl am beneen aaya bu dikk ne wa maa lakum laa tuqaatiluuna fi sabilillahi wal mustad'afiina min ar-rijaali wan nisaa'i wal wildaan alladina yaquluuna rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira ay yooyu nag bi mu wàccee kon xame nañ ci ni li waral yàlla digal leen xeex mooy génnee gi ñu génnee jullit yi ci seen kër ci lu dul benn dëgg digal na leen xeex it ngir ñu delloo tooñaanga yi ñu leen di tooñ digal na leen xeex it ngir ñu dimbale way néew doole ya ca Màkka ñu leen bëgg xaar ji leen son kon loolu mooy ni aaya yi wàccee digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jihaad yonente bi kon ndigalul jihaad ñëw kon wares naa sóobu ci jihaad bokk na nag dafa bokkoon nag ci aaday Quraysh dañu daan weccante ay marchandises yi ñuy bay ak waa Saam dafa jëlee ay bagages yoo xam ne foofa lañ koy liggéey li ñuy bay ñoom dañ koy yóbbu Saam buñ demee jëndee fa ay bagages yoo xamante ni Saam lañ ko liggéeyee waaye nag Saam dawuñ fa mën a dem mukk te jaarul ci yoonu Yasrib yoon moom faaw li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a xalaat mooy dogale yéefar yi ci nu mu dogalee yéefar yi pour xeex ak ñoom ñu xeex bu yàlla digal mooy tëj yoonu commerce wi daan daa jóge Màkka di romb Madina di dem Saam day tëj yoon loo fàtt ko xaar leen fi léegi bu ñëwee yàlla dogal seen xeex kon xalaat boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkk xalaat ak bëgg it lépp luñ fa jaaralate ci xeetu alal ak am commerce mu nangu ko ngir néewal seen doole ak fayul ñi nga xam ne dañoo nangu seeni alal bu ndoxatal leen foofee ci jël leen ci Màkka ndax yàlla digal na ko xeex ngir loolu moo tax ay jàkkaarloo yu bari am na ci diggante yonente bi
ak yéefar yi dëkk xare bu mag bi ñuy wax xare Badar de am waaye da di bépp jàkkaarloo boo xam ne yonente bi ci boppam moo ca ànd moom la ñuy wooye xaswa bépp yonente boo xam ne yonente bi daa tànn ni ay ndaw yabal arme bi te demut loolu sariya lañ koy wooye mu mel ni xare yi yonente bi xare nga xam ne moom ci jëmi boppam dem na mat na 20 fukki xare ak juróom-ñaar lim yabal ci ay saraya te mooy quartier arme yi mu daan yónni te demut moom ci jëmi boppam mat na 4 fukki saraya ak juróom-ñaar ci yi nga xam ne yonente bi demal na boppam yi nga xam ne dafa yónnee demut mi ngi toll ci 4 fukk juróom-ñaar waaye ba ci xasuwa boobu yëpp yonente bi xarewu ci day def nag bu mu dem rek demal boppam rek la ñuy tuddee xasuwa waaye am na ci yoo xam ne sax ab xeex amut yi nga xam ne moom la dem ba noppi ab xeex am ci juróom-ñeent rek lay toll muy xaret Badar al Kubra ak Uhud ak al Mustalaq ak Xandaq ak Qurayza ak Xaybar ak Fathu Makka Hunayn ak Taif juróom-ñeenti xare yi mooy yi nga xam ni xeex am na ci waaye yi ci des sax dem na moom ci jëmmi boppam waaye xeex mujjul am kon loolu jëkk xare Badar kon am na nangami xasawaat yu am ak nangami saraya yu am yoo xam ne dañuy jaar ci tudd gi rek ngir bañ ko guddal lool ba ca jëkk mooy sariyatu sayful baxar lañ koy wax jonte bi ñu ngi ko yabaloon ci weeru Ramadan ci at bi jëkk ci gàddaay gi tolloog 623 ci miladiya ka ko jiite woon mooy Hamza ibnu Abdul Muttalib kon boobu drapeau moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëkk a fas ci drapeau xare ci diini islam xare bu ñaareel bi mooy sariyatu Rabih béréb bu ñuy wax Rabih ñu ngi ko fas ci Shawwal ci at bu jëkk ci gàddaay gi tolloog weeru avril ci 620 ka ko jiite woon mooy Ubayda ibnu al-Haris ibnu Muttalib bu ñetteel bi mooy sariyatul Xarraar ñu ngi ko fas ci Dul Qaada ci at mi jëkk ci gàddaay gi tolloog weeru mai ci 623 booba ka ko jiite woon mooy Saad ibnu Abi Waqqas ba ca topp mooy xaswatul Abwa wala xaswatu Waddaak loolu moom ci weeru safar la ci atum ñaareel ci gàddaay gi tolloog ci weeru août ci 623 ci juddu Isa yonente bi ci boppam moo gën bàyyi ku ñuy wax Saad ibn Ubaada ca Madina mu wootu ko fa mu dem dikkaat waaye yëpp nag dafa doon ay leeral yoo xam ne yi ëpp importance ci xare yi moom danañ ko jokkee ba mu leer waaye yii moom dama koy tudd rek nañ ko ci xare yi ñu ko leer bu ko defee ku ci bëgg a mottali ma daal seeti téere bi ñuy wax Ar-Rahiqul Maxtuum te al-Mubarak yi mi dëkk en talib léegi dañ ci am ay yoto yaatu ji bu juróom beneen bi mooy xaswatu Bawaat loolu ci weer Rabiul Awwal la ci atum ñaar ci gàddaay gi tolloog septembre 623 ci miladi yonent bi ci boppam moo demaloon boppam bu juróom beneen bi mooy xaswatu Safwa ci Rabiul Awwal la ci atum ñaar ci gàddaay tolloog septembre 623 ci gàddaay loolu la ko sababoon mooy ku ñuy wax Kursu ibnu Jabir al-Fihri yi moo ànd ak lenn ci am mbooloo ñu ñëw ci sàmmukaay Madina sàcc jur ga daal di daw yonent bi ànd ak juróom-ñaar fukki nit ci ay saxaabam doon leen ndax waaye xeex mujjul am bu juróom-ñaar bi mooy xaswatu Zil Ashira mi ngi nekkoon ci Jumaadal Ula ci atum ñaar ci gàddaay gi tolloog décembre 623 yonent bi bu muy génn mi ngi ànd ak téeméer nit ak juróom fukk ba àgg fa ñuy wax al Ashira waaye xare mujjul am juróom-ñetteel bi mooy sariyatu Naxla ci Rajab la woon ci atum ñaar ci gàddaay gi tolloog janvier 624 Abdullah ibn Jahsh moo ko jiite kon loolu yi mooy sariya ak xasawaat yi am njëkk Badar waaye benn ci xeex amul benn ci boo xamante ne xeex am na ci wala benn ci boo xam ne nangu nañ ci ay alal baa ñu ray ca kenn loolu yi nga xamante ne daal moom la yëfar yi defoon muy ñëw te Kursu ibnu Jaabir gise ko muy ñëw sàcc alal yi dem daal loolu daal mu ci am ci fu mu jëlee ay alal mi waaye leneen ñu ci kon yëfar yi ba ci tooñaange gi ñoo ko njëkkee ak nag la ñu daan def njëkk loolu ci ay jëf kon loolu yi ci foofu yi la saraayaay ak xasawaat yi njëkk Badar yam kon liñ dugaatee dinañ tàmbalee ci xare Badar leeral ko kon ci ak gàttal ba nit ñi àgg ci mujjub dunduk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu